di jéglu xam naa ñu woo président rek comme ça sànq ñu ngi ko doon jéem a woo mais ligne bi moo saturé président ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar bu baax sëñ Badji. yaa ngi en direct ci BF Info ñu bàyyi la nga nuyoo ñu dugg yow ci waxtaan bi incha allah. ñu ngi nuyu ñi koy déglu yëpp. di nuyu waa BF Info. di nuyu yow mi présenté émission bi. sunu grand yow ku baax nga. dëgg la ak ñiy déglu affaire bi yëpp. waa di leen ñaanal affaire bi kii bi BF Info yàlla na nekk télé bu mag a mag. amiin jërëjëf président ginnaaw nuyoo bi président ñu gis nga tëgg làmb ju mag dimanche incha allah combat bi dox ci diggante Bébé Diouldé ak xale bi nga xam ne mooy Brise de Mer ak yeneen combat yoo xam ne di ñu ci dikkal sax incha allah naka nga taxawale combat boobu ak jafe woon ndax pour taxawal ko. waaw di nuyu amateurs yi. di wax ci combat bi. jafe woon na lool mais ci beneen côté bi jafewul. parce que Brise de Mer dafa jóge ci 2 victoires. bëgg a bëre lool Bébé Diouldé jóge ci ñaari défaite moom itam. ñu war leen a taxawal te benn ménageur moo leen yor muy Abdoulahat Ndiaye. ñu waxtaan ceeg sunu grand yeeg staff bi. presque bi ñu ci kiyee daal jafewul lool ci taxawal ko parce que ñaar ñëpp a bëggoon a bëree. waaw xam nga toujours xam nga lu tax ma laaj la loolu parce que xale yi ku ci jóge ci ay victoire. toujours buñ la proposé mbër mu nekk ci ay défaite da ngay daal di bañ parce que boo waxee dañ naan damaa toog samay victoire moo tax ma laaj la ndax jafe woon na pour taxawal ko wala déet. waaw li tax parce que du dee laata leen yor ñoom ñëpp. te ki gënoon a bëgg combat bi ci jamono jooju mooy Bébé Diouldé. Brise sax am na nu mu doon kii mi ngi doon xaw a rasu. mais finalement Bébé Diouldé moom ménageur am ak staff am ak entraîneur am yëpp. da ngay ne ak lu mën a am moom combat bi na am. incha allah. moom fu nu ko teg nag ñoom ci affaire boobu. ñaata combat espoir lay doon dimanche incha allah. moo ci am waaw am nañu ci grand combat bi ak 9 combats espoir. 9 combats espoir. waaw ñu laal xale yu bawal yeeg. ay jaaro yi tëngéej. presque sélectionné ko sélection boo xamante ne nii yaakaar naa dimanche ku ñëw stade Iba Mar. waaw di nga gis lam di nga gis cosaan di nga gis lépp. mais lan mooy secret prési ba nga xam ne saa yu tëggee làmb rek dañuy xool mbër yi muy monté souvent day nekk mbër yoo xam ne nii vraiment combat la yoo xam ne nii yu doy waar lay doon yu neex lay doon yow yaay monté say combat wala dañ ci ànd ak staff boo xam ne ñoom ñoo la koy montéel. non bii moom dama ne du dee prési gëj na tëgg. te itam toog nañu 2 ba 3 saisons tëggunu ndax corona bi. dama ne leen nanu ma bàyyi am na ñu ma doon jàppale mais dama ne leen bii bàyyi leen ma defaat na ma ko doon defee. parce que booy yi dama xamanteeg ñoom. amateur nga quoi avant promoteur. avant promoteur ànd ak ñoom ci aar ma xoolaat essayé sama bopp ci combat bi ba xam. waaw. mu nekk combat boo xam ni yaa ngi koy waaj dimanche incha allah. maa ngi koy waaj. yan surprise moo ci mën a am dimanche yoo xam ne nii du làmb kese folklore bi traduction bi yan surprise moo ci mën a am. parce que fii mu ne xam nga maa ngi jël combat bi tudde ko le ministre Mor Ngom. loolu rëy na Mor Ngom benn. Mor Ngom muy conseil personnel bu président Macky Sall. nekk maire Ndangal ma. ñu ngi ciy waaj surprise yu rëy. parce que kon daal 100% bawol la quoi. 100% bawol la. li ci gën a garaaw. dama ci ànd ak waa CNG. ak tous les associations de promoteurs yi nekk ci lam. pour décorer le commandant le commandant Saliou Ndaw. macha allah xam ne mooy commandant central bu Dakar. léegi loolu ñu bëgg ci liggéey bu rafet bi muy def. bëgg ci décorer encore Tapha Tine ci ndam lu rëy li mu jógee. macha allah. Babacar Ndiaye gis nga moom itam nga xam ne mooy xale bu ndaw la même pas 30 ans gagné conseil département bu Bambey. nga xam ne moo nekkoon tànku Mor Ngom di bëtam di loxoom di léppam. moom itam dañu ko gis fas yéenee daloo njukkal. kon daal mën naa ne dimanche daal ay victoire ngay feete quoi. ay victoire kese laay feete dimanche. waaw. jërëjëf président bi nan lay demee. prix bi ñii presque tribune supporter yi 2000 la. tribune amateur 3000. loge bi 5000. ñu yombalal ko amateur yi lool. tooñoo kenn de. tooñoo kenn neex na. waaw. tooñoo kenn vraiment. ci woo Bawol gépp nag. Dakar fépp. amateur di woo gars yi ci bés ba diggante Bébé Diouldé Brise de Mer. am nañu ci diggante kii capitaine ak Ndoumar Bour Sine ak doomu Deen armée am na combat yu bari daal yu ne ci biir. rakku Tapha Tine boo yu bari ngi ci biir. ñoom ñëpp a ngi ci biir.
waaw. mais dama ma laaj la parce que laaj bi ma yóbbante la ndax ñi toog sax ñu ngi ma koy wax naan ma lan moo tax président souvent bu tëggee nit ñi dañ koy wuy si mais ay combat am day raar day toog presque ay lu yàgg kenn du ko gis ci géewu làmb ji ndax tëgg làmb moo miti wala président moom moo jubluwul làmb ji. non presque xam nga làmb Dakar. Bawol def naa fa 10 saisons mën naa ne. bi ma ñëwee Dakar 2016 laa fi ñëw. def saison 2016 am 2 journées. def 2017 ak 3 journées. bi ma ñëwee 2018 am fi 4 journées. macha allah. xam nga kon ñi ngi président mi ngi yéeg. jàmbaar nga yaa ngi progressé. ñu ñëwee ba 2019 war a commencé. yàlla def corona bi ñëw. ci la corona bi ñëw. tuddee sama journée. macha allah. xam nga kon ñi ngi président mi ngi yéeg. jàmbaar nga yaa ngi progressé. ñu ñëwee ba 2019 war a commencé. yàlla def corona bi ñëw. ci la corona bi ñëw. tuddee sama staff ñi nekk ci ginnaaw daa bari. ñu ne ma corona bi ak jël sa xaalis ak sa yenn moyens yi di ko def ci làmb. wóorul li nu gënal mooy nga dëgg bal bi du dee jotoo tëgg dara bul jël benn risque di ko def ci làmb. mais foofu sax ma laaj la fa bala ngay avancer mais président ak sponsor yi parce que dañu gis léegi promoteurs yi léegi dañuy am jafe-jafe sponsor surtout yéen promoteurs yi ndaw yi xëy na ñu mag ñi sax ténor yi des fois xëy na sponsor du doon seen problème lu ci ëpp mais yéen promoteurs yi ndaw yi da ngeen am problème mu jafe-jafe sponsor est-ce que président bokk na si. waaw jafe-jafe sponsor bi moom ci ñëpp la. mais nag ñun suñu groupe yàlla dimbal nañu. ñi ma doon àndal bi may nekk ci làmb. bi ma ñëwaatee ñoom ñëpp dañu ma dalalaat. ñoo feddaliwaat kóllëre gi. li ba ñoom sax ñoo ma booleeg yeneen sponsor. macha allah macha allah. waaw yàlla def wax dëgg. kon daal yow jooyoo sponsor. waaw fii mu ne moom ñun jooyuñu sponsor. waaw. macha allah mbër yi tamit jot nañu seen avance. mbër yi jot nañu seen avance. reliquat yaa nga CNG. yaa nga CNG fay nañu stade fay nañu lépp. fii mu ne daal président ak groupe am. bés ba ñëw ñu pratiquer rek journée bi moo des. kon ñu bàyyi la nga woote waa Sénégal yépp ci làmb ji ndax président moom président Sénégal la pratiquement bu tëggee nit ñi vraiment dañ koy wuy si mais avant loolu président ak presse bi ndax gis nañu des fois yéen promoteurs yi da ngeen di xaw a am tuuti problème ak presse bi quoi ndax bokk nga ci promoteurs yi nga xam ne ni da ngay am ak presse bi problème ay kii liggéeyul sama làmb du dugg ay kii nangam yow ndax bokk nga ci promoteurs yooyu. waaw bokkuma ci ñooñu. parce que mas nañu ko fi def ay jamono. yaakaar naa saison 2017 la. ñu boobu association promoteur moo amoon bu rëy nga xam ne promoteur yëpp a ci bokkoon. président Pape Fall jiite ko. jamono jooju moom dañu doon wax ne képp ku liggéeyul sunu lam ci presse. booba it dama fekkul presse bi demee nii. ñu ne képp ku liggéeyul du dugg ba amoon na ay presse yu gars yi doon jot a téye léegi. booba. mais fii mu ne moom bàyyi nañu yooyu parce que doo gisee bi lam yi commencé ba léegi yéen presse bi rek yéen jàllale combat yi. dëgg la. mu ne ñi ci liggéey am na ñooñu dañ lay woo sax ci presse bi ba da ngay mujj rus. dëgg la waaw parce que man mii de vraiment boobu léegi ñoo ngi war def émission mais jot ci yow sax daf maa jafe woon. merci moo tax ñu ngi talal loxo presse bi yëpp. ñëw incha allah dinañu la jox sa wàccuwaay. di nga war a dinañu la def nga continuer nga def sa liggéey daal ni mu waree incha allah. incha allah président xam naa ñu bàyyi la nga tàggoo rek ñu joxe rendez-vous dimanche incha allah. incha allah grand kontaan nañu lool. jërëjëf ñaanal xiwal yu bari. jërëjëf dem ba doon télé bu mag a amiin jërëjëf merci kooku moo doon président production di promoteur boo xam ne nii yàggul ci làmb yàgg na ci yàggu ci ndax bawal la doore bi mu jógee bawal ñëw ndakaaru bi mu ñëwee ndakaaru dégg nga fi mu wax ni fa la jaar ci ay combat kon président ñu ngi koy ñaanal journée boobu yàlla na ko réussir ci jàmm xale yi ci bëre tamit nañu am ngoru ñëw bëre ndax promoteur dafa metti jël sa xaalis investir ko fenn toog di xaar vraiment mbër mi warul décevoir ki nga xam ne mooy promoteur bi mbër mi tamit warul décevoir ñi nga xam ne ñoom ñooy amateurs yi lamb saa yu yàqoo rek amateur moo ci perte kon ñu bàyyi xel ci loolu ñoom xale yi mbër yi ñu ñëw nag ci Brise de Mer ak ki nga xam ne ni moom mooy Bébé Diouldé jóge ci ñaari défaite Youssou Ndour moo ko mujjee daan Brise de Mer jóge ci ñaari victoire ñoom ñaari corps yoo xam ne xaw nañu opposante tuuti ndax Bébé Diouldé moo sut Brise de Mer moo gën a gàtt waaye loolu du ci dara ndax mbër toujours ñaare am na taay boo xam ne sax boo ni amee doo bëgg li nga bëgg liggéey doo ko liggéey mais li ñuy wax Brise de Mer mooy say combat toujours finition bi moo dul baax del xool bu baax li ngay def yow Brise de Mer say combat finition bi problème mu finition ngay am
léeg-léeg da ngay bëri lu rëy mais da ngay dem ba ca finition ba vraiment nga juum ci juum bu metti loolu nag xam naa ni say coach dinañ la ci jubbanti ndax toujours da ngay ñëw tuus bëre xeex def lépp mais finition ba fa sit bay amee yow toujours fa la sa njuum tey dikkee tax nga daanu loolu ñu ngi lay wax nga bàyyi ci xel ndax jàmbaar nga ñu ñëw ci Brise de Mer muy espoir boo xam ne ni jar naa bàyyi xel xale la boo xam ne bu arbitre soufflé foo nekk dina la fa fekk te bu la fa fekkee yéen ñaar di ngeen jàmmaarloo te ay combat am rarement ngay gis mu def erreur ci combat rarement ngay gis mu def njuumte ci combat da koy teg ci yoon xeex bu set son dernier combat ci arène nationale gis ngeen ko da ko teg ci yoon xeex bu set ba arbitre bi moo nangul loxo adversaire am ci moom kon ñu ngi koy wax moom it aussi mu respecté combat bi te teg ko ci yoon léegi nag ñu ñëw ci dàllinkoor gi muy Serigne Ousmane Dia Bombardier ak Amadou Sène di ñaari ndaanaan yoo xam ne nii kii 95 la ñëw ci làmb muy Bombardier keroog caw cëngu la njëkk a dajeel 1995 ñu lëng cëngu mu ñibbi Bombardier mu dajeeg Tyson 2 dajeeg Boy Kayre dajeeg Mbay Samb dajeeg Tyson aller retour moom Bombardier dajeeg Yékini aller retour 3 fois dajeeg Baboy aller retour dajeeg Sallo dajeeg Moustapha Gueye dajeeg Balla Gaye 2000 dajeeg Modou Lo dajeeg Eumeu Sène kon Bombardier ndaanaan la daje na fee ku nekk dajeeg ceeg dóor ko mu daanu le 25 décembre la Bombardier dégg daal yi le 25 décembre 2002 la dóor Tyson mu daanu